sëriñ bi ku wax koor ba tey suñ mbokki njaay ni ak seen yi xam nga ñu ngi jëm ci koor gi waaye am na ñoo xam ni du ñuy wax dafa tàng est-ce que aw tàngoor lu métti métti nit am na droit wax day xaar ba sedd ba mu woor wala ba nawet ba wala mag laa du mu woor wala wutal boppam ay feebar ba dem di complot ak docteur yi buñ wutal la ay feebar yoo xam ne nekkul ci yow loolu it kooku lan la koy sëriñ wax. feebar bi teree woor de du ko wut yàllaa koy dalale ci kawam. alxuraan mi ñu jàngaloon ci laaya ji ma jàng léegi na faratal naa ci seen koor moo ne ku feebar wala nga nekk ci tukki am nga droit ñàkk woor fan ya nga ñàkk woor buñ demee ba korite foo ko mën a fayee nga fay ko fa man kaana minkum maridan aw ala safar fi iddatum min ayaamin safar waaye nag feebar ba day nekk feebar boo xam ne du tappale boo gisee koor ku ragal yàllaa ko man boo ci tappalee rek du dox nit ñi dox ci jamono bi koo fi gis ku wér pele koo gis am na jàngoro bu muy soxaale waaye wax dëgg yàlla nag xel xam na médecine xam na jàngoro yi mën a teree nit woor ak yi mënta teree nit woor jàngoro yenn jabet am na fu mu yëgg mënta ànd ak koor ak yeneen xeetu maladie yu nu mel kooku borom bu ko xamalee boppam ci yaramam ñàkk woor am na ngant saa yu ko mënee mu fay su dul ku koy man giiru dundam koor wàcc ko giiru dundam muy lele médecin bu ragal yàlla boo xam ne ab jullit la consulté na ko xool ko ne ko jàngoro ji nga am mënta ànd ak koor mu sukkandiku ci loolu foofu mu dog ñàkk a woor sax moo gën ci moom muy woor ndax bu wooree bu ko ko loraange fekkee moo ko teg boppam laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha mais damaa soj tey mënumaa woor tappale yooyu terewut a woor kenn bu la teree woor yaa kii nem ba ci digg bëccëg mu tay dog yéen a yem doo yem rek ci fay waaye fay ga dafay ànd ak kafaara kon day nekk feebar carrément loolu laa bëgg wax tukki mi ma tudd it day am distance bu muy toll sharia may la ñàkk a woor 48 mile la téere yi doon jàngale ci fuqahaa u malikiya waaye mile dafa ëpp kilomètre suñ ko xoolee ci kilomètre minimum dañuy dem ba gis na dana mat 70 kilomètres kon fi nga jógee fa nga jëm saa yu matee 70 kilomètres sañ nga wàññi julli ya nga doon julli ñuy ñeenti rakaa nga def leen ñaar waaye sañ nga ñàkk a woor kon man bu ma doon déglu Ndioum wala Bakel mën naa lekk. diggante Ndioum ak fii ñaata kilomètres la. 190. sañ ngaa ñàkk woor ndax boobaa musaafir nga léegi nag fi ñuy taxaw mooy sañ ngaa ñàkk woor ruxsa la yàlla moo la ko defal nga woor ak nga ñàkk woor bu ci gën. Limaam Malik dafa gëm radiyallahu anhu ne nga ñàkk a woor moo gën parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis yu bari yàlla moo leen jox cadeau bii yàlla ku mu jox cadeau nag jëlal doomu aadama rek bu la joxee cadeau jëloo mel ni ne gedd nga ko kon yàlla moom moo leen gën a xam seen bopp bu leen joxee cadeau bi jël leen am na sax xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne bokkul ci mbaax tukki di woor ci distance boobu waaye ku mel ni imaamu Shaafi'i moom dafa gëm ne su dee yëg nga ne mën ngaa woor te du la wàññi dara nga woor moo gën dellu rek ci wa an tasuumu xayrun lakum ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci dëgg foofu daal sañ nga woor yow ci sa coobare bopp waaye sañ nga ñàkk woor waaye boo ñàkkee woor nag fa iddatu min ayaamin uxar après da ngay fayaat lu toll ni fan yi nga leboon amma dafa tàng tey mënuma waaw koor kay bi ñu koy wax tàng ramadan mina ramda kooku tàngoor dëgg lañ xamee woon ramadan ndax boobaa lay gën a mën a lakk bàkkaar yi sax boo nekkee ci zone boo xam ne dafa sedd kam tey Fuuta gis nga fii tàngoor bi mu fi yéeg maari day taal xam naa ne koor yi bi moom turi yeeg mbayeen danañ bari danañ tukki Dakar boo demee Dakar ñu ngay sedd loolu yàlla moo dogal noonu di nga dem réew yoo xam ne ci àdduna bi ay 10 heures de temps kon yow nga léeg-léeg nga dem ba 12 heures de temps yu manqué tuuti léeg-léeg nga dem ba 11 heures de temps yu teg am na ñoo xam ne danañ woor ci fan heure yi loo xam ne dana ëpp loolu am ñoo xam ne danañ woor 15 heures de temps wala 14 heures de temps loolu yëpp programme mu yàlla la kon fa tàng yàllaa tàngal fi sedd yàlla sedd yow fa nga nekk bu seddee chance la ci yow bu tàngee it jàppal ne nattu bu la yàlla di nattu la nga góorgóorlu ca muñ ko loolu mooy koor dëgg bu ko defee nga am fay ak yàlla waaye tey dafa tàng mënumaa woor kon sëñ bi waa Fuuta xanaa kenn du woor ñaata at lay nit di am wax du mu woor ay comme ça at yu biir màgget waaw bu fekkee ci mage la duñ ko tënk ci âge dañ koy tënk ci yaram bi parce que mag ñëpp amuñ léeg-léeg nga gis koo xam ne dund na 80 ans te tëlewut koor tëlewut dara lu nit di def kooku duñ na ko âge bi nga toog koor wàcc na la léeg-léeg nga gis koo xam ne 50 ans rek lay am bu ñuy wax mage géeg yooyu yëpp wéri di gaa tax wéri di dugg ko boo xam ne dana tax à vie du mën a oorati mag moo xam ne nag wéri di dugg na la ba à vie mënatoo oorati mage googu lañ may borom mu ñàkk woor waaye liñ koy digal
saa yu ñu wooree ba dog jot kam moom kenn du ko fayloo mooy natt di joxe natt ñam lu tolloog lu mën a suur benn nit joxe ko bu ko defee nag loola day fekk mu man ko su ko mënul koo xam ne bu ko joxee yalwaani jiwaat ko kenn tegu ko na toog kam daan na woor di woor bu tële woor insha allah dañ koy fay tiyaa bay kuy continuer di woor loolu mooy yërmande gi ci lislaam